dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi ñu dooree kook juróomi nit yi feeñ ci géeju Lac Rose ba tax ñi di way takk der yi ubbib enquête fas yéene xam ana lan moo sabab seenub génn àdduna ba teeree ji ci géejub Lac Rose ñuy woy di desandee xibaar yi jëmale ko ci njiitu xew mi di Macky Sall gannaaw nag bi mu dugalee ci lu ëpp juróom-ñaari junni di milliards ñu ay koppar ngir fas yéene woon saafara li di mbënd mi boobaak léegi nag bi le jàngoro amul saafara ba tax na mu daal di yebal ñenn ci way takk der yi ngir ñu mën a saytu koppar bu takku boobee ana fan la dugg ba tax ñenn ci askanub Sénégal di loru ci mënd mi ni mel nag deful lenn lu dul firneel waxi Ousmane Sonko yi gannaaw ba mu génnee woon ci fan yee ci ginnaaw di fësal ne lu koppar bu takku boobee ñu joxe lu ëpp ñeent fukki milliards rek lañ ca daal di jëfandikoo lu ni mel nag daal di tax ba askanub Sénégal daal di loru wala gën a loru bokk ci mëndub ren bi. jëwriñ ji ñu dénk wàllum njënd meek jaay mi ñu gën koo xam ci Aminata Assome Diatta moom nag jóg na ànd ak ñoñam fas yéene dugg ci biir marché bi ngir mën a saytu ana lan moo tax li nga xamante ne mooy njëgub dund gi daal di yokk bu ca noppee nag moom Aminata Assome Diatta jóg na tamit fësal ni faaw rek way takk der yi dugg ci marché bi ngir ñu mën a indiwaat ci yoonu delloowaat njëgu ceeb beeg dëwlin ba te la mu daan jar ñooñee nag fas yéene dugg ci marché Dakar bi doon liggéey bu ñu door ba noppi waaye seenub liggéey dañ ci ànd ak maanaam civilu ngir mën a xam ana ñan ñooy yokk njëgu ceeb bi ak dëwlin bi ci ñu teg leen loxo ba noppi daal di leen teg ay daan su ko laajee fas yéene naa xar tànk tubayam ba ñi nga xam ne dañoo yokkoon njëgu ceeb beeg dëwlin beeg lu ni mel daal di koy wàññi delloowaat ko ca njëg lam doon jar. benn jàngalekat arab nag moom nag lañ daal di teg loxo foofii ca aéroport international bu Blaise Diagne ñu ngi ko toppee li nga xamante ni mooy terrorisme ba noppi nag ak luubal xaalis moom mi leen nag fi mu toll nii yoon daal dina koy teg loxo ba noppi daal di ubbi benn enquête jëmale ko ci jàngalekatu arab bi ñuy joxoñ baaraamu tuuma ne day lëkkaloo ak yenn ci ay jihadiste ñooñe lay liggéeyandool. coowal Dieyna Baldé gannaaw ba ko yoon tegee loxo ba mu war a tëdd ci lu tolloo ko juróom benn weer moom mi de di Dieyna Baldé nag yoon mu ngi koy toppee ci jël alalu jàmbur boole kook ay menaces waaye nag du Dieyna Baldé rek la yoon teg loxo magam ji ñu gën koo xam ci Ali Baldé ak kii di Abdou Moustapha Ba ñoom ñi leen ñu nga ca loxoy yoon gannaaw gi lañ daal di jóg wuy ji ci ñu mën leen àtte. noonee rek la ñuy daal di dem ci xibaaru biti réew dooree ko ak la xew Guinée fi mu toll nii nag bërëb bi ñu gën koo xam ci Kanka nekkoon bërëb bu xam ne Alpha Condé moom amoon na fa doole loolu boo fa demee Thiel la daal di def bërëb bu selaw la ñi nga xamante ne ñooy militaires yi nag jot nañoo yëkkati ñi nga xamante ne ñooy gouverneur bi ak préfet bi jot nañ leen wuutu ci seeni place ba noppi nag daal di woote akum ndaje ci foofale ci Guinée nekkul ne fépp moo daal di xumb firnde bi mooy fi ñuy woowee ville de Haute selaw la def amut lenn loo xamante ne laale na ak yëngu-yëngu mu mel ni kon nag li nga xamante ne jot nañ ko def Alpha Condé metti na ñi nga xam ne ñoo fare woon ak ñoom daanaka nag dem ngeeg dikk bi mu ngi wéy di am foofee ca Guinée. mbokki internet yi li leen indiloon ci seen tënkub xibaar yi di leen jox dig daje ci bu yàggul dara ak seen yeneeni programme ci Ken Bëggul TV.